amna ci espérance gis nañu salif lu mo deug nañu salif lu mo wax mais lu salif lu mo wax bon mu ne wax mom la concerné d'abord mais dafa am lo xamantene tamit il faut tamit gaay wax ko gaay dañuy sétane Casamance dañuy sétane Casamance torop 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 parce que Casamance sa sunay day delu gennaw sa sunay Casamance day delu gennaw parce que mënu ñu comprendre xam nga Casamance numu soré Dakar mais dañuy yegul comme gaay ñu ko en tant que casé des fois dañuy yegg suñu bop ci gaay du ñu wara bolé comme ni ngay bolé yeneen dekk yi région yi yépp mais Casamance dañuy sans toujours dañuy écarté té écarté ma wobu nak du sa rek moko yegg doomu Casamance ku doomu Casamance yegg nga ko mais événement dar xew la parce que il faut ñu wax ko té dé dañ koy wax sax té dundu Salif Sadio mom ba xex bi dañ ci doyal ñu do doyal ak lu muy wax ak lu muy ki menacer may ñom Casamance mi ngi japp fofu ba légui il faut ñi am indépendance ak yu kenn xamul yoyu nonu c'est dépassé gaay taluñu lolu leneen ay yenen problème lañu am guerre gi ni dafa yagga 30 ans ñi guerre xama ñaata at lan lañu andil retard kessé sonu kessé choono kessé doyna ñi ñi mëna dugg songu all gi liggéey lolu lañu tal taluñu ay xama Salif Sadio ak déclaration gaay ñoko may importance hein waji xolal ay dem déglu ko sax perte temps la non mais sérieusement na genn c'est fini tout est fini il faut le dire dafa jeex guerre bi jeexna dañuy tardel rek parce que fiñ toll ni Casamance hein kuko jëmele wut kalam waro ko delalo ginaaw parce que ñun jeune yi sonu nañ lool te ñu ngi regretter lu bari suñu ginaaw Casamance waron na don dekk bo xamné Sénégal mo fi dekk bo xamné mo fi dakh mo fi gëna neex tourisme yi ñep fi lañ waron di ñew mais ainsi gis nga rek ñu damé Salif Sadio suko yalla mënu delalo ginaaw mu delu ginaaw ci lim wax dina ci bax trop parce que fiñ tolli ni la paix lañ gëna soxla ka lenen quoi wa ci loolu lañ amone pour wax jam rek ci la lepp xej wa nit ñepp nga doon ñëwaat nak de quartier de kouay kon nak suñu waxay waat li nit ñi dañuy xel ñaar quoi kon nak fiñ tolli ni nañu jappale rek affaire yi ñu tek ko ci souf Casamance dekki waat nek ci kaw jam luñu bëgg Sénégal benn bop la kenn mënu ko xaj ñaar Casamance ci Sénégal la bok waaw fo da ngay dugg Casamance fekk fa ay way ñun ñëpp ay sénégalais lañu sonu nañ ci guerre yi sama waji na nga xolal waaw gënal xam nga jamalante ak nit ñi mu jeex quoi lima mëna wax moy ne ñun jam lañu bëgg way jam la ñëpp bëgg partout quoi c'est vrai mais par plus particulièrement fi Casamance parce que gis nañ ni xel yi commencé na dal ni ñaan commencé delu ci